wa damiran yàlla na nga alak kulla aada in bépp noon boo xam ne tudru bi naa daf ñoo bëgg a lor wusul lana ya Allah ya Allah xablal wusuuli lana lu jiitu nag noonu boobu di agsi ci ñun nag ñu ko loral bala mu agsi wa kun lana hasiman min kulli malakatin wa kun lana yàlla ñu nekkal aasiman di aji fekk ñu musal ñu min kulli mahlakatin ci lépp luy alak ab jaar wa najjina min balaya ya Allah wa najjina yàlla ñu musal min balaya ci nattu yi ngay wàcce lu mel ni sunu coronavirus bi dëxër ci jamono yàlla yow yàlla wa afatin qatin maqudatin mianin wa aafatin nag nu fegal li ñuy wax di ak gàkk-gàkk aaxatin ak gàkk-gàkk xol maa gusatin ak fot ci ay wax wala ci jëf wala ci benn paan mixanin ak coono boo xam day tagatin bi du doon zalzalatin sittatin wal faghri yàlla zalzalatin nag ñu fegal li ñuy wax yëpp suuf tremblement de terre shiddatin boo xam ni aji tar la wal faqri ak ñàkk koo xam day tere ku nekk di siis ñàkk koo xam day waral ngay xaaraat ak a toppaat yàlla nañu ko fegal yow yàlla yéen a ngi seetaan Labyrinth TV sëriñ Hamidun xasida gu yéeme mooy Sindiidi sëriñ bi bind ko ci Bahrul Basit muy xasida goo xam ni man de xamaguma xasida gu ko mag ci wàllu waxuma wooy nag ci wàllu xasida la waxuma wàllu jàngale téere xam-xam waaye ci wàllu xasaa yi di daal xamaguma bu ko ci mag ngir yàgg gu mu yàgg ndax ñëpp maase nañ ci ni Saalum la li yàgg la ko sëñ bi wooy bi mu koy wooy it maamam mu ngi fi di maam Aysatu Waalo Mbakke borom naawel waaw muy wéejuru maam Mariama Bousso mi meñ ñi Cheikhul Khadim wax nañ ñi guddi yi aju ci guddi gàmmook ay leelatul qadri soxna su tedd soos daf daan faral di jàng Dalaa'ilul Xayraati bi imam Jazuli bi ko sëriñ bi seet loo xam ni ku xër la ci dundal guddi gi ci wàllu ñaan ci la sëriñ bi taalife Sindiidi daa koy jox maamam jooju waaw kon fi la ko fekk xasida gi tam li lay wan yàgg gi mooy sëriñ bi ñaanal na ci wéejuram ci biir xasida gi maam Mariama Bousso te ñaanalu ci maam Mor Anta Sali waaw ñaanalu ko ci ñaanu goo xam ne xaas ndax boobu maam Mor Anta Sali gi dund waaw maam Mor Anta Sali boobu mu ngi fi moo tax bi sëñ bi ñaan foofa waxul wa biir walidayya waaw wa biir walidati la wax waaw walidati boobu teg walidayya dan walidayya moom boobaa da ngay xam ne ñaari wéejur yëpp la bool waaye walidati la wax sama wéejur wu jigéen nga xam ne booba maam Mariama Bousso moo wàcc liggéey mu ñaanale ko ci xasida gi waaye boobu maam Mor Anta Sali ci kaw suuf kon loolu day wane yàggu xasida gi am na sax beneen xasida bu nuroog moom ndax ñaar lañu beneen ba moo tudd mahbub waaw yàllaahu bil mustafa al mahbubi yàllaahu wa bil muqallali ibrahima yàllaahu booba ak bii danoo runge lool te nuroo nga xam ni boobaay ëppi tuuti ci ay bayit waaye danoo nuroo lool ci woy ni waaw boo xoolee booba bi mu ciy ñaan dafa ñaanal ñaari waajur yëpp ci mahbub waaw waaye bi muy ñaan ci biinu tiim nag di Sindiidi maam Mariama Bousso la ci ñaanal ber ko kon da ngay xam ni booba fekk na maam Mariama Bousso moom moo wàcc liggéey waaye maam Mor Anta Sali ngi fi moo tax ñëpp kon dogu ci ni bii moo mag ba ca des kon xasida gu yàgg la goo xam ni ci wàllu xasaa yi di moom la sëriñ bi njëkk a taalif ci yi ñu xam di ci def ñaan goo xam ni ñaan gi li ko jiitu lépp tawasul la waaw tawasul goo xam ni day wéeru ci mboolem yenantu yi alayhimu salaam ku ne mu ñaan ci sa barke ngir yàlla wuyu ko ci ñaan gi muy ñaan jóge ci ñaan ci malayka yi ci seen daraja ak kursi ñi doxal yàlla jiital ca ñeent ñi ca gën a siiw Jibril Mikaayil Azrail ak Asrafil jóge ca ñaan ci borom ñeenti ngéer yi waaw mazahibul arbaa borom ñeenti ngéer yi xulafaaw yooyu nga xam ne mooy imam Malik ak imam Shafii ak Ahmadu ibnu Anbal ak Abu Hanifa ñaan na ci seen barke jóge ci ñaan ci ñeenti téere yi gën a siiw ci téere yi ndax téere yi fukki téere ak ñeent téeméeri téere la ak ñeent 104 téere ñoom mooy yàlla wàcce waaw 104 téere sunu boroom nag 4 ña la ci gën a fësal nga xam ni tawreet bu yonent yàlla Musaa injiil bu yonent yàlla Isaa zaboora bu yonent yàlla Daawuda ak alquran bu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam léegi sëñ Tuubaa def na tawasul ci ñeent yooyu yëpp def na tam tawasul ci xalim ak sunu borom bi li muy bind waaw
def tawasul ci àlluwa sunu borom bi def tawasul ba tey ci mboolem li mu làmboo ci kursi yow muy fi yàlla toog séesam bi lépp sëñ Tuubaa ñaan na ci worma kon xasida gu matale la boo xam ni ko sëñ bi ubbee lépp tawasul la indi lu mat ñaar fukki yanantu ak ñeent ko ne mu ñaan ci sa barke dem ci xulafaaw yooyu nga xam ne ñoo jiite tey ngéeru islam yépp ñaan ci seen barke ñaan ci téere yi yàlla wàcce ñaan ci malayka yi ñaan ci war may loolu lépp doora nag wàcc ñëw directement ci xalim ak sunu borom ji ak la muy bind doora ñëw nag ci ñaan gi muy ñaan gi nag mu jàggaleel ko jullit yëpp nga xam ni bàyyiwul benn fànn ñaan na ba ñaan ci tremblement de terre yu suuf su yëngu nga xam tey ñaare da ngay gis mu am ci Corée wala mu am ay Japon ñun la suuf see yëngu yóbbu lu baree bari léegi-léegi lu ñuy wax tsunami jàngkat yi xam nañ ko tsunami day am daal di ndox mi daal di dugg ravager lépp ci dëkk bi daaneel ko yooyu yëpp sëñ bi ñaan nag bu mu am Sénégal léeg-léeg nga dem ci dëkku nasaraan yi sedd bu metti di fa rey sedd bu metti di rey ñu koy wax gel day am tey gel bi day wàcc glace gi day wàcc ba nga xam ni ñun ñii nga xam ni dinañ dem léeg-léeg Amérique dinañu gis ni parfois nga xëy sa oto bëgg koo génne mais neige bi da koy envahir ba nga xam ni da ngay jël ay pelle di gas loolu sedd dafay àgg sedd bu mel noonu nag bu ñu wutul xiit li ñuy wax chauffage taf mu rey nit te yooyu yëpp sëñ bi ñaan na fii bu mu am Sénégal li ñuy wax canicule xam ne tàngoor woo xam ne day tàng ba nit ñi di xam li ñuy wax jafaafa ci arab mooy déshydratation nga xam day am léeg-léeg ci réewi naar yi ñiy dem Arabie Saoudite Makka gis nga ni muy tànge parfois mu dem ba plus de 50 degrés ci tàngoor sëñ bi ñaan bu tàngoor woowu am Sénégal ndax mën naa lool te amuñu moyens yi waaw kon xeetu ñaan yëpp ba ci ay famille nag ay disette ak ay mbasak dégg nga ay accident ay lap ci géej ak ay mas xoog ay xar xoog xeeti sël bi yàlla daan def yëpp ñaan na ko ci biir xasida gi waaw kon xasida ko matale la daal sëñ Hamidou dëgg la ci lépp lu ñuy ñaane sëñ bi def na ko sindi dëgg la kon sëñ Bàcci da nga koy wax xaab bu njëkk wi mu firi ñu ñëw ci xaab bu ñaar mu firi ñu daal di koy jamoo woy bismillah sindi di a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmani rahim yàllaaw bil mustafa sindidi yàllaaw mu ne yow yàlla maa ngi lay woo man xaadim rasul bil mustafa ci daraja yanant bi nga xam ne yaa ko tànn ak sindidi ki nga xam ne mooy kilifa gi ñëpp jublu yàllaahu yow yàlla wa bi xalilika ibrahima yàllaaw wa bi xalilika maa ngi lay ñaan tam ci darajay sa yanant bi ngi tudd ibrahima alayhi salaam nga def ko sa xarit ibrahima moom laa wax yàllaahu yow yàlla wa bi xalilika ibrahima yàllaaw téyel wa bi xalilika ibrahima yàlla ma wax la lu tax yàlla ni kii sama xarit la ayca wa bi xalilika ibrahima yàllaaw li tax yàlla tànn ibrahima xarit loolu laa lay bëgg a leeral ci alquran wa bi xalilika ibrahima yàllaaw ibrahima ku yàlla mayoon wërsëgu àdduna la mu amoon jur yoo xam ni ay gàtt dem nañ ba toll ci fukki junniy gàtt ak ñaari junniy gàtt wa bi xalilika ibrahima yàllaaw yàlla dogal nag benn bis mu dem jofali gàtt yi dem bay ñibbisi ci këram ñaari malaayka toog taxaw ku nekk daal di bàkk yàlla wa bi kalimika Muusa saalin qadarin wa bi xalilika ibrahima yàlla wa bi xalilika ibrahima yàlla jibril taxaw na le mikaayil taxaw na le ñu yor jëmmi nit daal di bàkk yàlla ni subboohun quddoosun rabbul malaykati wa ruux wa bi xalilika ibrahima yàllaaw ibrahima dégg wax ji ni ñu bàkke yàlla boroomam mu ni aka neexoon ma gis ñi ko bàkke noonu ma neexal leen ci sama gàtt yi wa bi xalilika ibrahima yàllaaw ñu dellu waxaat ko ibrahima xaaj gàtt yi fukki junniy gàtt la ak ñaari junni ibrahima jël ñeenti junni yéen maa leen ko neexale ci turu yàlla mi may dégg ngeen koy bàkk wa bi xalilika ibrahima yàllaaw ñu daal di jël ñeenti junni ya ibrahima desee juróom-ñetti junni di dem ak ñoom ni aka neexoon ma déggam ngeen bàkk yàlla ma joxaat leen wa bi xalilika ibrahima yàllaaw ñu dellu ni subboohun quddoosun rabbul malaykati wa ruux ibrahima daal di waat jël jox leen ñeenti junni ga wa bi xalilika ibrahima yàllaaw ñuy dem mu ni aka neexoon ngeen tollanti ko ma jox leen lépp jeex des ak yàlla mi ngeen bàkk wa bi xalilika ibrahima yàllaaw ñu delluwaat ni subboohun quddoosun rabbul malaykati wa ruux ibrahima ni jox naa leen lépp ci daraja yi turu yàlla yu may dégg wa bi xalilika ibrahima yàllaaw ba mu demee bay dëgmal këram ñaari malaayka yi feeñu ko daal di muuñ ñi ko ay malaayka lañ duñu ay nit dañ doon seet fu la yàlla toll dëgg-dëgg lee tax yàlla def la xarit wa bi xalilika
إبراهيم يا الله kon yàlla nattu na ko ci alalam fekk ko mu bëgg yàlla yàlla gënal ko alalam moo tax mu jàpp ko xarit dellul ci wa bi xalilika وبخليلك إبراهيم يا الله Ibrahima dem na ba am 96 ans yàlla di ko door a wërsëgal doom bi tudd Ismaïla وبخليلك إبراهيم يا الله te doom kat yàlla koy maye Ibrahima dem ba naagu ci yàlla yebali ndawam ni dinaa ko may doom وبخليلك إبراهيم يا الله bi mu ko mayee nag Ismaïla doom ji dem ba dëgër nuru ko lool dippi ko mu sopp ko lool am cofeel ci moom xëy génn fajar yàlla daal di koy feeñu ci nelaw ni ko rendil doom ji وبخليلك إبراهيم يا الله mu daal di woo doom ji ni ko yaa bunayya inni ya ara fil manami an ya azbako fanzur maza tara mu ni ko xaala yaa abati ifal ma tuumur satajiduna insha allah min as-sabirin وبخليلك إبراهيم يا الله yow sama doom damaa gis lu mel ni ci nelaw yàlla ni ma naa la rey ma lay laaj sa xalaat doom ji ni ko defal li la soob insha allah di nga ma fekk ba bokk ci way muñ وبخليلك إبراهيم يا الله saytaane ak ji nday ci di xaajara mu ni ko génnal fii mënoo fexe ba Ibrahima du def ndigalal yàlla وبخليلك إبراهيم يا الله mu àtt Ismaïla ni ko sa baay bii mage bëgg laa rey ci turi yàlla mu ne ko lu yàlla togal neex na ma mooy sama baay te yàlla ko yónni na bàyyil mu rey وبخليلك إبراهيم يا الله saytaane àq Ibrahima ni ko ay gént rek nga bëgg a rey sa doom ji nga yéex a gis mu ne ko saytaane nga jógil fii man yàlla moo ma gën a lépp damay rey doom وبخليلك إبراهيم يا الله ba mu tëralee Ismaïla nag ba war koo rendi sunu borom yebal Jibril ni ko loo yéex ba Ibrahima rendi doom ji dinaa la dégradé وبخليلك إبراهيم يا الله Jibril dem aljana jël fa xarum xaaf remplacé ko Ismaïla la Ibrahima jàppoon ni moom la rendi fekk xar ma lañ fa tëral moom la mujj reen وبخليلك إبراهيم يا الله loolu moo tax kon Tabaski di am xat sa taxtaron yaaka yaa Ibrahima yow daal sa gént nga defoon dëggal nga ko loo tax yàlla wax ko Ibrahima وبخليلك إبراهيم يا الله loolu kon di deuxième épreuve bi tax yàlla jàpp ko xarit troisième bi la lay bëgg a wax waxalu bi xalilika وبخليلك إبراهيم يا الله Ibrahima daa dem ba dëgër lool am xel am xalaat baayam tudd Azara di yatt ay xërëm di ko jox njamonoy Nemroos ñu koy jaamu jàppe ko yàlla وبخليلك إبراهيم يا الله Ibrahima wax ni lii mënta nekk yàlla kenn la moo fi defar asamaan si ak suuf si yàlla ay dundal di rey lii ngeen jàppe yàlla papa du yàlla وبخليلك إبراهيم يا الله ñu ne ko Ibrahima bu nu sonal barki démb nga juddu lii la sunuy maam gëmoon def ko yàlla nga ni du yàlla وبخليلك إبراهيم يا الله mu ni lii mënta nekk yàlla te dinaa daaneel seen yàlla yi ba ngeen xam ne yàlla moom rek mooy yàlla وبخليلك إبراهيم يا الله alxuraan ni wala xat aatayna Ibrahima rusdahu min qabl wa kunna bi alimin is qaala li abihi wa qawmihi ma hazi tamasil lati antum la aqifun وبخليلك إبراهيم يا الله قالوا وجدنا آبانا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين وبخليلك إبراهيم يا الله قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين وبخليلك إبراهيم يا الله Ibrahima ni leen yàlla moo defar asamaan yi suuf yi keneen du yàlla ku dul yàlla lii ngeen di jaam mënta nekk yàlla وبخليلك إبراهيم يا الله daal di jël sémmiñam dugg ci galerie bi ñu dencoon seen yàlla yi tasaare lépp daal di koy saboote daaneel yëpp ba mu des yàlla ju mag وبخليلك إبراهيم يا الله ba nu ñëwee ñu ni man faala haza bi aliatina innahu la min azalimin qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim qaalu faatu bihi ala a'yuni nas la'allahum yashhadun وبخليلك إبراهيم يا الله buur bi ni ki def nii sunu yàlla yi saboote na ñu ni am na xale buñ doon wax Ibrahima mu leen doon saboote est ce que du moom nañ ko wooyu mu ñëw وبخليلك إبراهيم يا الله ba mu ñëwee ñu ne ko anta faalta haza bi aliatina ya Ibrahim وبخليلك إبراهيم يا الله yow Ibrahima ndax yaa def nii sunu yàlla yi mu ne ah bu ngeen fekkee yàlla yu ndaw yi daanu bu mag bi téye sémmiñ est ce que du bu mag bi laaj leen ko ba da ngeen ma attaqué وبخليلك إبراهيم يا الله mu xool ko ni ko bu nu sonal xam nga ni kii mën ta wax yewet mu ne nu ngeen di jaamoo lu mën ta wax du leen dégg kon وبخليلك إبراهيم يا الله buur bi mere ko ndaga ñoo saboote dañ lay rey yow Ibrahima dañ lay lakk ci safara وبخليلك إبراهيم يا الله fa araadu bihi kaydan fa ja'alnahum al-akhsarin وبخليلك إبراهيم يا الله looloo waral fa qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim وبخليلك إبراهيم يا الله namoon nañ ci moom pexe yàlla def leen ay woy perte daal di sauver Ibrahima ci sawara yi ko waroon a lakk وبخليلك إبراهيم يا الله bihi
gadat naaru ibrahima baridatan maa salaam wa haza xarqu aadam la Sëriñ Tuuba wa bi xalilika ibrahima yàllaw kon ibrahima natt nañ ko ci alalam yàlla gënal ko ñu natt ko ci doomam yàlla gënal ko ñu natt ko ci jëmmi boppam wéetal yàlla gënal ko mu nar a joxe bakkanam lii tax yàlla ne wa taxazallah ibrahima xalila wa bi xalilika ibrahima yàllaw Sëriñ Tuuba nag ni ginnaaw bu ma ñaanee ci yenant bi ba noppi maa ngi ci comme ca teg wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin Muusa alayhi salaam yàlla ko sauvé ci Firawna ba taxawal ko wa bi Suleymaana nuuhin Yuunus al-Yasai wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin ku dul moom day yónni ndawam Moustapha ko ma sa am benn yoon mu invité ko ci rañaan gi wax ak moom wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin Moussa rek nag la yàlla di wax muy tontu ñoom ñaar ñuy wax moo tax wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin waaye nag maa ngi lay wootam ci darajay saalih mooy kan yeneen bu yiw ba nga xam ni mooy borom gëléem ga wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin di la wootam ci darajay xadir Seydina xadir am nañu ne yenantu la am ñu ni du ab yenantu ku baax la woon xadir wa bi kalimika Muusa saalihin xadirin wa bi Suhaybin maa ngi lay woo ci darajay yenantu yàlla Suhayb bi mu ëpp lu mu dund na 3 junni at wa bi Shuaybin wa Ismaila yàllaw maa ngi lay woo ci darajay wa Ismaila mi doomi Ibrahima mu tuddoon léegi yow yàlla wa bi Shuaybin wa Ismaila yàllaw wa bi Suleymaan maa ngi lay woo ci borom nguur ga Seydina Suleymaan wa bi Suleymaana nuuhin Yuunus al-Yasai maa ngi lay woo ci darajay Nuuhin ab yanant la woon boo xam ni moo jëloon gaal ga moom Nuux wa bi Suleymaana nuuhin Yuunus al-Yasai maa ngi lay woo ci darajay Yunus ibnu Matta yanantu ba jën wa lekkoon te mu ñaanoon ñaanam nga subhaanaka inni kuntu min az-zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin Yunus ibnu Matta wa bi Suleymaana nuuhin Yuunus al-Yasai Aliya sax tam yanantu la woon maa ngi ñaan ci darajaam waaye Zakariya yanantu la maa ngi ñaan ci darajay Zakariya ak Yaxya wa bi Suleymaana nuuhin Yuunus al-Yasai wa Zakariya Yaxya hóot yàlla hóot yanantu la moo fekki woon waa Aad ya moom it maa ngi lay ñaan ci darajaam wa Zakariya Yahuuda yàllaw maa ngi lay ñaan ci darajay Haaruna mooy frère Musa ab yanantu la Haaruna Yuusa Ilyaasin wa Damada ci darajay Yuusa ak Iliyaasin ak Adama mi maami ñëpp maa ngi lay ñaan ci seen daraja Haaruna Yuusa Ilyaasin wa Damada waaye ci darajay Daawuda tam maa ngi lay ñaan mi daan attel yàlla yàlla def ko xalifatul ard Haaruna Yuusa Ilyaasin wa Damada maa ngi lay ñaan tam ci darajay Zulkifli ab yanantu la sëñ Murtada tudde na ko doom ak yanantu yàlla Isa maa ngi ñaan mooy Jésus Christ la ko sunu mbokk yee di wooye waaye kenn sël bu ko Isa maa ngi ñaan ci darajaam yow Haaruna Yuusa Ilyaasin wa Damada maa ngi ñaan tam ci darajay Loot jamonoy Loot la mbirum góor jigéen njëkk a xew yàlla alak aw askanam ndax soxnaam moo leen doon dajale Loot maa ngi ñaan ci darajaam Haaruna Yuusa Ilyaasin wa Damada maa ngi ñaan tam woow Yuusufin ci darajay yenantu yàlla Yuusuf fa borom taar bu rafet ba maa ngi ñaan ci darajaam wa Yuusufin Isaaqin wa Karimo wa bi Isaaq maa ngi ñaan ci Isaaq mi nga xamante ni nii moom tamit doom la moo jur Yanqooba jur yenantu yàlla Yuusufa wa Yuusufin Isaaqin min anbiya wa bi malaa'ikati rasul Jibril suma bi Mikaayil yàllaw kuy kooku mu ni Jibril la yow yàlla wa saahibi nafxi Israafiil qabla wa ilqalaqi Israa'iil yàllaw yenant ki ñuy wax malaayka mi ñuy wax as ba yi doon gunge yenant bi sumal awliya topp ma lay ñaan ci mboolem wàllu yi ma an mboole seet wal aamiliina min al-axbaari yàllaw wala aamiliina maa ngi lay ñaan ci daraje ñi nga xam dañuy jëfe seen xam-xam min al axbaari ci fóor yi yow yàlla wa bi siddiqi wa bi faaruqi summa bisi maa ngi lay ñaan wa bi siddiqi ci darajey Seydina Aboubacar Saddiq wa bil faaruqi ci darajey ki tàqale dëgg ak fen Omar summa bisi topp ci darajey ki nga xam ne mooy borom la noorayni summa bi sibtayni yàllaw topp kii borom ñaari leer yi ndax moom rek a denc ñaari doomi Rasulullaay di Ousmane suma abi sibtayni topp ma lay ñaan ci darajey bàyyi ñaari sëtu yanante bi di Aliyu mi juru Useynu ak Hasan bi ma ak imam Shafii Abi Hanifa ak Abi Hanifa anil fatil ahmad al mahmud yàllaw maa ngi ñaan ci darajey Abu Hanifa ak Ahmad al Mahmoud mooy Ahmadu ibnu Hanbal ci seen daraja yow yàlla bilawi wal qalami ma foosi suma biar bil lawhi maa ngi ñaan ci darajey Aliyu ji ngay binde yow yàlla wal xalami ak sa xalima ji ngay binde li ngay bind al mahfuuzi mi aji peek di waxtu lépp suma bi arsika topp ma lay ñaan ci darajey aras ji ngay féete yow yàlla sika lansi wa bi kursi yàllaw arsikal azimi sa aras bi nga xam ne aji màgg la wa bil kursi yi ak sa sées bi ngay toog sa trône bi yàllaahu yow yàlla wa bi darajey la nga xam ni
داود جاء به وروي الله yanant yàlla daawda jaa bihi indi na ko kon lo بل سلام alay ci yanant bi la ko ñeel ko والآل وسبي والأسواج الله nga àggale ko wal aali ci waa këram wa saxbi ak ay àndandoom wal aswaaji ak mbooleem ay soxnaam ak njabootam yàllaahu yow yàlla وأجلنا علينا ربي عافية wa asbi lan na te yàlla na nga nu sóob alay naa ci nun rabbi yow yàlla aafiyatan sak jàmm sak mucc sak aafiya yàlla na ñu ca sëmbartal sóob ñu sa woow yoo وهب لنا قد في دارني الله wahëb la naal xasda te yàlla nag ñu may ak jublu fii daaree ni ci ñaari kër yëpp àdduna ak àllaaxira yow yàlla وافتح لنا كل باب كنت فاتحه waftax lanaa yàlla na nga nu ubbil kulla baabin bépp bunt boo xam ni kunta nekkoon nga yow yàlla faatixu daal aj ubbi ko ñeel ñeneen لسالهين من الخيرات الله bépp bunt boo daan ubbil li saalihiina ñu yiiw ña minal xayraati ci ay yiiw yàlla yow yàlla ma ngi la koy ñaan وذبنا تجرد واغفنا زلل wasluk binaa yàlla na nga nu sóob nax jërusin ci ngéerum njub wax fi naa te yàlla nag ñu fegal zalalan ak tarxiis ورل لنا جن وسيطان يا الله wardu la naa yàlla na nga nu tàggatal al jinne ya wa saytaan ak saytaana ya yàlla yow yàlla وكملا كل ما ننو ونصدو wa kamilan yàlla nga mottali kullama lépp loo xam ni nan foo moom la ñu dëgmal wa naqsidoo wala ñu koy sàkku di ko wut وهب لنا كل ما نختار يا الله wahëb la naa te yàlla nag nu may kullama naxtaaru lépp lu ñu taamu te tànn ko daal koy préféré yow yàlla ورل لنا كل سيساب وزيارن warut la naa yàlla nag nu tàggatal kulle si san bin lépp luy boroomuk jafeñ wasi xarin wala boroomuk paan xat xaranati daaba arab dina wax xaran lu ñuy wax paan nga xam dara lu tul dox yàlla ñuy fegal lool ويسيرا كل سي تنصير يا الله wa yasiran yàlla nga nu yombalal kulle si taxsiri lépp lu nekkoon boroomuk jafeñ yàllaahu yow yàlla توي لنا أمرنا سائلنا بدنا tawil na nga guddal lanaa ñeel ñu umranaa sunu fan nañu gudd fan saaxi lanaa na nga wéral badanan sunu yàpp yaram nanu wér وهب لنا رشد والتوفيق يا الله wahëb lanaa rusda yàlla na nga nu may ak njub wa tawfiixa ak tawfiix yàllaahu yow yàlla ودمرا كل أعضاء تضر بنا wa damiran yàlla na nga alak kulla aada in bépp noon boo xam ni tudru bi naa daf ñoo bëgg a lool قبل الوصول لنا يا الله يا الله xablal wusuuli lanaa lu jiitu nag noon boobu di agsi ci nun nag ñu ko loolal bala mu agsi وكن لنا هاسما من كل معلكة wakun lanaa yàlla nag ñu nekkal aasiman di aji fekk ñu musal ñu min kulli mahlakatin ci lépp luy alak ab jaam ونجنا من بلايا دار يا الله wa najjinaa yàlla nag ñu musal min balaayaa ci nattu yi ngay wàcce lu mel ni sunu coronavirus bi dëxër ci jamono yàlla yow yàlla وآفة حياة مقوذة بيد wa aafatin nag ñu fegal li ñuy wax di ak gàkk-gàkk aaxatin ak gàkk-gàkk xol maa xusatin ak fot ci ay wax wala ci jëf wala ci benn paan mixanin ak coono boo xam day taga timbe du too def زلزالة شتة والفقر يا الله zalzalatin nag ñu fegal li ñuy wax yëngu suuf tremblement de terre shiddatin boo xam ni aji tar la wal faqri ak ñàkk koo xam day tere ku nekk di siis ñàkk koo xam day waral ngay xaaraan ak a toppaate yàlla nañu ko fegal yow yàlla يا نذر قلة مسيلة خلب ihaanatin ak doyadal xillatin ak néewle ay cër maabillatin ànd ak toroxte xalabin ak ni ñuy not yàlla nañu ko fegal yow yàlla وعاقة التسن والجوع يا الله wa faaxatin ak ñàkk gu metti atasin ak mar wal jooy ak xiif yàlla yow yàlla nañu ko fegal وفتنة والوباء وهلك مع خرق wa fitnatin nag nu fegal fitna wal wabaa ak problème boo xam day nekk wànce bu dal ci kaw jaam ñi wal xarqi nag ñu fegal te lu ñuy wax lakk-lakk ma xaraqin ak lab ci géej والبرق مع شرق والكد يا الله wal barxi ak melax boo xam day daanu ci kaw nit ñi di leen lor ma saraxin ak càkki nag ñu ko fegal wal kaddi ak coono yàlla yow yàlla نور وبرد ونبي كربة نقم xarrin tàngoor wuy ray nit wa bardin ak seddaay bu ñuy sonal wa nëxbin ak jafe-jafe ju kenn xamul fu mu koy faje kurbatin ak njàqare niqamin ak mugal la nga ñu ko fegal yow yàlla دلالة العرج والقم يا الله dalaalatin ak cànkuteeg réer arajin handicap wala xammi ak njàqare fi ñu teree nelaw yàlla nañu ko fegal yow yàlla وامة والقطايا دلالة زلل wa xamatin itte ju teewu faju nag ñu ko fegal wa xataaya ak ay ñaawteef daalatin ak réer zalalin ak tarxiis والملق والقذف ثم القذف يا الله al masfu wal xasfu wal xasfu ñetti baati arab la ñuy firi benn bi mooy yàlla bu meree jaam léeg-léeg mu soppi ko golo wala xaj wala muus loolu la ñuy wax masku soppi la dara xasfu nag mooy ñu jël mere jaam ñi jël ay xeer di këpp seen kaw wala am ndox
loolu tam dina am comme jamono yeneen yàlla nooyin am na lu ñuy wax tam xasfu ñu mere ñu jël suuf ak xeer yi wow di ko sonti sunu kaw ñett yëpp sëñ Bàmba nee na yàlla boo la ko teg yow yàlla wa xullatin majnuni ilatin maradi wa xullatin mooy mar moo xam ne da ngay mar ba doo am loo naan ma junoonin ak ndof nag ñu ko fegal illatin ak jàngoro maradin ak feebar sumal jusa may ni wa nusaani yàlla sumal jusa may ni feebar yi tax ñuy dawante lu mel ne gaana ak ndoxum siti nang nu ko fegal wa nuqsaani ak wàññiku cër sa cër làggi wala mu dagg nang ñu ko fegal yow yàlla wa min xabiati dunya suma axiratin wa min xabiati dunya ak ñaawteefi adduna suma axiratin ak alaxira yàlla bu ñu ko gis yow yàlla wa min fuduhima yallahu yallahu wa min fuduhihima ak gàcceg adduna ak gàcceg alaxira yàlla nañ ci mucc yow yàlla yaa man ala kulli shay'in qadir wa ala yow yàlla tax ma ñàlla ko yaa man yaay ki nga xam ne qaadirun aji attan nga aji dogal nga ala kulli shay'in ci lépp loo neex moo tax ma lay ñaan ajasimi sabil xayri yàlla yow tamit istawa yaay ki nga xam ne yem nga sëkk al arsil azimi ci sa aras ja moo tax ma la koy ñaan bil qahri ni nga noté aras ni nga noté lépp moo tax ma lay ñaan inni saaltuka xalban xaasiyan mutawa inni man sëñ Bamba saaltuka maa ngi lay ñaan xalban xol boo xam ni xaasi an day fees ak ragal yàlla mutawaadi an di toroxlul yàlla li an wa ilman kasira nafqi yàlla wa ilman ak xam-xam boo xam ni kasira nafqi day bari njariñ lool yàllaahu yow yàlla wa tawbatan qubilat haminatin rufiat wa tawbatan ak tuub koo xam ni xubilat dañ koy nangu ma miknatin ak daraja joo xam ne rufiat day yëkkatiku mami wa tawbatan qubilat haminatin rufiat wa tawbatan xubilat tuub gu nu nangu na nu ko defale yow yàlla ma miknatin rufiat ak daraja juy gën di yëkkatiku ma zawjatin saluhat bi diini yàlla ma zawjatin ak soxna soo xam ni jabar joo xam ni saluhat day di yiw lool te yéwén bi diini yàlla te baaxe ci diine l'islam wa kun muisan lana min sarri zasadin wa kun na nga nekk muisan lana di aji musal nu yow yàlla min sarri zi asadin ci ayu képp ku amee ki ñaan ma sarifa min wasil ayni yàlla ma sarri famin ak ayu gémmiñ koo xam lu mu wax mu yàqu wa saril ayni ak ayu bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu wa sari sinin wa sari xalqin siimo wa sarri sixrin ak ayu njibarante yi njibar yóbbu la cib sëriñ wa saril xalqi ak ayu mindeef yépp insi ñi ciy nit maa jinnihim wa zawaati sumi yàlla maa jinnihim ak ñi ciy ay jinne wa zawaati sumi ak boroomi tooke yàllaahu yow yàlla inni jaaltuka fi daarayni yaa siqati li tax ma lay ñaan nag inni man Sëriñ Tuuba jaaltuka def naa la yow yàlla yaa siqati yow mii sama ndëgër laay fi daari ni ci ñaari kër yépp àdduna ak àllaaxira xisnan hasiinan fakun malja'a yàlla def naa la xisnan xasiinan ngay protection bi gën a wóor yaay sange bi gën a mën a sange fakkun kon na nga nekk maljaay di sama wéeruwaay yàllaahu yow yàlla falaa takilni ilaa nafsi faalika kun falaa takil nii bu ma bàyyeeg ilaa nafsi sama bopp bu ma wéer sama bopp fa ahlika kun boo ko defee sama bakkan nga bakoog man day àll ko rek day yàqu kon sàmmal ma ko yow yàlla mujibani ay suma atuka yàlla mujibani nag may wuy yow yàlla ay suma atuka yàlla fu ma la fi wooye yow yàlla wajal lisaani wa qalbi zaakirayka maa wajal na nga def lisaani sama làmmeñ wa qalbi ak sama xol zaakirayka ñu lay tudd ma am ñoom ñaar ñëpp indal mamaati ma al imaani yàlla ñu lay tudd indal mamaati jamono boo xamee ni deew a ngi nuyoo ma al imaani ma àndaali ngëm yàlla yow yàlla sabit yaqin fii qalbi bila wajalin sabit na nga saxal yaqiinee sama kóolute fii qalbi ci sama xol bila wajalin ci lu ànd ak njàqare xata uxiba liqaaka al xaq yàlla xata uxiba ba muy mujj sax man sëñ Tuubaa may bëgg liqaaka al xaq dajeeg dëgg ki nga xam ne mooy faatu yow yàlla walijali mawta raatin wa mabratan walijali mawta yàlla nag ma defal déegi raaxaatin muy ay noof laay di repos wa mafraxaatin di mbégte di contentement ci man wa min kurubin wa xawfin najji yàlla min kulli charrin nga defal ma ko kon muy mbégte ci lépp luy lor wala ay bu ma ci dem ak lépp luy njàqare wala xat-xat gu may xatal yow yàlla laa tatabira bima laysa bi qadiratin mu ni ko wax fasliyal gis ma na nga ma sàmmal sama yàpp yaram yow yàlla ay suru faaraxa ni jamono boo xamee ni sama ruum ngi tàqali ko sama yàpp yaram wala tuqayib rajaha fika yàlla fil qabri laa tubliyan uddëhra yàllaaw ci biir xaburoom tamit yow yàlla bu ko fa ràppal na nga ko sàmm bu baax bu ko natt ci biir xabru bi ba dara di ci soppee wa kun nasi ani sinama dafano wa kun na nga nekk nasiri di sama ndimbal anisi di sama wéttal xiinama dafanoo jamono bu ñu ma suulee ba dem jismi fa sirtu iidan sama yàlla xiinama dafanoo jismi jamono bu ñu suulee sama jëmm ji ba dem fa sirtu ma mujj waxidan di aji wéet sama foofee yàlla yu yàlla bu ma fa fàttee laatal mu mën a
ما إما قد يراويني nee na yow yàlla bul tàppe mukk li nga xam ne ñàkkuma sàmmanteeg moom mu nga xam ne respecté wu ma li ma waroon a sàmmante bu ko tàppe wala samay jëf mukk yow yàlla بل فيا كلما أخطأ يا الله balli fi nekk daal ik fi yan na nga ma fegal kullama axsha yàlla lépp lu ma ragal te bis penc ba yow yàlla ونجني وجميع المسلمين معا wa najjini nag ma musal wa jamii al muslimina maan nga musal képp ku bokk ci lislaam yow yàlla ونجي والدتي آمين يا الله wa najji waalidati yàlla nga musal sama wéejur wu jigéen maam Mariama bu sa amina nangul ñaan yàlla yow yàlla واغفر لنا ولا وسر ما عيبنا waxfir lanaa yàlla nag nu jéggal wala xaata nga jéggal maam Mariama bu sa wastur maa ibana yàlla nag ñu suturaal suñuy ayib والتوبنا بعافر يا الله wal tuf bi naa yàlla na nga ñeewantal ci ñun wa bi xaa ak ci soxna su tedd soos ci poroxaan fil xëwli ca tiitee am yàlla yow yàlla bis أنا تجاوز يا نرحمنا فما an xaa tajaawaz nee na ko yow yàlla nga fay soxna soosu te nga fay nu fay ko te nga yërëm nu yërëm ko moom soxna soosu لنا سواك وأنت البر يا الله lu tax nag famaa la naa siwaaka amuñu kenn ku ñuy wéeru ci moom gudul yow yàlla wa anta te yow yàlla sa albar yaay aji baax ji yàlla yow yàlla في برزق ما قبر كل غزل fii barzaqin ci escale bi ñuy wax barzaq mooy fa ñuy njëkki bala ñoo dem bis penc ci foofa ma xabrin ak ci biir xabroom kullaha na nga nekkal soxna si wasaran di ab wéeru waayam mel ni koo xam ne yaay méngoo ay mbiram ومن كروب وخوف نجي الله wan naj gi te na nga nu musal min kurubin ci ay njàqare wa xawfin ak tiitaange yàllaahu yow yàlla لا تتبرع بما ليس بقدرة yow yàlla bu ko xibaar mukk li nga xam ne doon na dund te matalu ko bul jajeegi soxna si mukk naan ko nangam ak nangam fii nga manqué ay poñ bu ko wax mukk li nga attanul woon jéggal ko maasale bu ko topp ولا تقيب رجاها فيك يا الله wala tuxayib bul sooyloo bul tas yaakaar wala tuxayib rajaaxa bul tas yaakaaram fii ka ci yow yàlla وافنا آت المقوسة معن wa asxinaa yàlla na nga nu nàndal maaxa ak soxna soosu min maa i kaw sarri man ci ndoxu kawsara mi nga xam ni زلزالة ستة والفغر يا الله moom nga tànnal sa jaam bi gën ci jaam ñi di yanantu bi nga tànnal ko ci mboolem mbindee fi yàlla na nga nàndal ci ndox moomu man ak sama wéejur wu tedd woo يا نة غلة مزيلة قلب man kaana yursidu daa xayyin yanant bi nga xam ni dana nekk di orienté di jubal ku naroon a bee wa yuxliku za kufrin ku weddi nag moo lay alak ba nga am من كان يرشد ذا خين ويلك ذا yanant bi nga xam moom nga tànnal kawsara te nga xam ni mooy alak koo xam ni daa weddi di orienté koo xam daa naroon a beew ba mu jub maa ngi lay ñaan ci daraja كفر وينصر من يساك يا الله moom yanant bi nga xam wa yan suru mooy dimbali man yaxshaaka ku la ragal yow yàlla محمد المسك الخيار قائدنا ki may wax nag mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam kooku mooy ki nga xam ni mboolem ñu baax ñëpp moo leen di wommat ci moom la ñuy réglé woo لجنة الخلد يوم الأصي الله kooku mooy ki ñuy wommat ñun ñëpp jëme ñu ci fan ca aljanna di nga xam ni dañ fay nekk aji béy sax fa te bisu pang ma yow yàlla عليه صل وسلم دائما أبدا alli yàlla nekk ci jëmm jooju ma wax salli wa sallim yàlla nga tolli xéewal ak mucc ci moom daa man ba faw abadan ba faw wa man xafaw ak képp koo xam ne mu ngi xeeñtu diineem di xeeñtu njubam li yow mi diini jëm ci bis penc ba ngay faye yow yàlla ومن قفوا اليوم ديني الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوا اليوم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام commencé moo wakkoon na séeréer mu ñëw على المرسلين والحمد لله رب العالمين wakkoon na séeréer anisi xinama dafanu وكن نسيري حنسي إنما دبنوا wakkul na nga nekk yow yàlla nasiiri di sama ndimbal xaniisi di sama wéttal xëy na maa dafanoo jamono boo xamee ni suul nañu جسمي فسرت عيدا سمي الله suul nañu gis mi sama yàpp yaram fa surtout ma mujj waxidan di aji wéet sama foofee yàlla yow yàlla لا تلمن معي ما قد يراوي yow yàlla bul tàppe mukk jëf yi nga xam ni ñàkk naa ko toppatoo sàmm ko bu ko tàppe mukk sama jëf ëllëg بلغ فيا كل ما أخفاه يا الله waaye li fi nekk daal nang ma fegal lépp loo xam lu ma ragal la ca bis penc ba ونجني وجميع المسلمين معا yàlla nang ma musal te nga musal mboolem julit yi nosu ci lislaam yow yàlla ونجي والدتي آمين يا الله te nga musal sama wéejuru jigéen maam Mariama Bousso yow yàlla واغفر لنا ولا واستر معيبنا yàlla nag ma jéggal yàlla nag
nga ko jéggal te nga suturaal nu sunuy ayib yow yàlla والتوبنا بها في الهول يا الله yàlla na nga ñeewantal ci man te ñeewantal ci moom ca bisu tiitaange ga yow yàlla أنها تجاوز يا نرحمنا فما yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga ko fay yiw yàlla nga ko yërëm te yërëm na yow yàlla لنا سواك وأنت البر يا الله li tax ma la koy ñaan amul kenn ku nuy wéeru ci moom ku dul yow yàlla te yow yaay aji baax ji maa ngi la koy ñaan في برزق ما قبل كل وزر na nga nekk sunu kilifa foofee ca barsax yow lañ fa yaakaar ci yow la ñuy wéeru na nga ko nekk kilifaam ca barsax ga muy jaar ومن كروب وقف نجي الله na nga ko musal tam te musal lu ci lépp loo xam ne ay njàqare lay doon ak i tiitaange لا تدبر بما ليس بقدرة yow yàlla bu ko wax mukk la nga xam ne ñàkk na koo matal ndax ñàkk koo mën a matal bu ko topp mukk ëllëg di ko informé ca bis pénc ولا تقيب رجاء فيك يا الله yow yàlla bul sooyloo yaakaaram bul tas yaakaaram ci yow yàlla yow rek la yaakaar واسقنا ما من مائك سليما yow yàlla nag ñu nàndal ñu naan ba man di man ak soxna sooso bépp jullit ci ndoxu kawsara mi ngay nàndale yenant bi nga xam ni اخترته من جميع الخلق يا الله yaa ko tànn mu gën ñëpp nga tànnal ko maawu kawsara jox ko ca bis pénc ba yow من كان يرشد ذا غين ويلك ذا kuy yenant bi mooy ki nga xam ni moo daan orienté ku nar a beew ba mu jubaat mooy ki daan alak koo xam ni dafa ñëw weddi كفر وينصر من يخشاك يا الله mooy ki nga xam ni mooy dimbali képp ku la ragal yow yàlla محمد مسك الغيار قائدنا kookoy Muhammad kooku daal mboolem jullit ñi tànn ñëpp ci moom la ñuy dellukaay moom la ñuy wéer لجنة القل يوم الأسي الله kooku nag mooy ki nga xam ni moo ñuy dugal ëllëg woo man na ci àjjana ja ñuy sax ëllëg عليه صل وسلم دائما أبدا yàlla dolli xéewal ak mucc ci yenant bi ba faw bu mu deñati ومن خافه ليوم دين يا te الله dolli xéewal ci képp kuy xeñtu sunnaam te koy roy yow yàlla سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jërëjëf sëñ Bàcci jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri kon xasida la goo xam ne ni waxuma ni muy defare nit nga xam ne dañuy wax moteur buñ tas ni mu koy rassembler waaw noonu la lay fege noonu la lay joxe kaaraange mais sëñ Abdoulaye tey bu ñëwee ci niveau bi sëriñ bi di ñaane xoola xasida gi maanaam buy ñaan day yor taxawaayu doomu aadama waaw xoola wakkoon na siir yi anis yi xëy na maa defanu wallaay ndeysaan gis mi fasirtu waxidan sama yàllaahu wa najjini wa jamiihal muslimina maan wa najji walidati amin yàllaahu xam nga fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani haysuma aduha ko yàllaahu tey rabbe googu muy rabbe waaw xam nga sëriñ bi dafa doon na yanant bi alayhi salaatu wasalaam yanant bi dafa wax ni jullit bi na ñaan yàlla donte da koy ñaan ci buum gu takk dàll bu dakk maanaam jaam waaw warta jomba ñaan dara yàlla yàlla moo wax ni ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen te kii ñaan dafa aajowoo tax waaw xam nga si tey ji boo eggee ñun ay fuqaraaw la waaw xam nga koo xam ni faqiirun la ilallah dafa aajowoo ci boroomam am lu ko mën a manqué te mu wóor ko ni yàlla jeexalul dara ndax mooy alwahaab waaw mooy mayagoon bi moo tax jaam bi su koy ñaan warta jomba ñaan dara ba lu xorom sëccin na nga ko ñaan yàlla Moustapha alayhi salaatu wasalaam nee na ba ci buum bi takk seen dàll bu daggee bu leen ko jomba ñaan yàlla kon sëñ Tuubaa daa gën a dégg ñëpp yàllante doon ko tam ci façon ñaanin gis nga buy ñaan tawaatux ji muy def toroxlu ci wax nga ko léegi suñu ma suulee ba ñëpp dem ma def fa wéet fa man dong foofa yaay sama wéetal yow yàlla waaye loola tam nanu ko natt ci suñu bopp ndax sëñ Tuubaa buy ñaan nun la bëgg nu ñaane noonu te xool ni muy ñaane inni sa'altuka waaw maa ngi lay ñaan xalban xaasi'an waaw maa ngi lay ñaan xol boo xam ni xol bi dafay ragal yàlla xam nga lu tax parce que nit su amul ragal yàlla amul dara dëgg la ko kon maa ngi lay ñaan sama xol li koy feese lépp na nekk ragal yàlla xaasi'an waaye mutawaadi'an xol boo xam day toroxlul yàlla gis ngeen sëriñ Saliou mi nga xam ni daal dikk sëñ Tuubaa saa bu ma saa nuyoo kàddoom la ngay dégg mu wax ko mooy sàllaaw maa ngi toroxlul yàlla sama borom sàllaaw maa ngi koy sàkku njéggalam maa ngi tuble sama morom bi jaam ñëpp waaw daal ni sàllaaw nan ko ñaan ci li mu yor dégg nga li mu wax nan ko ñaan waaw parce que ñaan tab bu dul jeexle te bëgg koo laaj waaw noonu la tab bu dul jeexle nañ ko ci ñaan ndeysaan te rafet ci njott nag waaw
ad'ullaha ñaan leen yàlla waaye nag bu muuqinuuna bil ijaaba yonent bi ñaan leen yàlla te ngeen am yaqin ne yàlla day nangu li ngeen di ñaan. xool ñaari béy di peeseel ma ñaari béy di sëñ Ablaye. waaw inni jaxaltuka waaw fi daarayni yaa sixati wallaay de xis nan xasinan waaw fakun mal jaay yàlla ak jaxaltuka al yawma tirsan haahuna waxadan. wallaay ndeysaan benn lañu yow yàlla def naa la bis ni ki tey ngay sama bouclier tirs mooy firi bouclier yow yaay sama keno di nga xam ci laa jàpp fii ak fañ jëm ëllëg fii mu wax ni ko yow yàlla yaa siqati yaay sama ndëgër laay man ci yow laay dëgërlu du ma dëgërlu ci kenn yaa siqati fee tirs la invité la utilisé fii siqa la fii siqa la fi waaw siqa mooy firi ndëgër laay fële bouclier mooy loo xamante ci ngay jàpp waroon xare tey amul looy jàpp lu dut yàlla dégg nga yaay sama solution yaay sama solution gisuma ko ci keneen ku dut yow yàlla waaw wéeruwaay gisuma ko ci keneen ku dut yàlla kon na nga nekk sama sangewukaay bi nga xam ni ci laay sangewoo ba dara du mën a fekk si lor ma waaw fii la teg yàlla day jaan waaw sëñ Tuubaa tawaatu am la kenn amul